ñu ngi lay ñaan nga abonné bës cloche notification bi ngir lépp luñ fi dugal nga mën kaa am ci saa si fépp foo nekk ci réew mi bitim réew. te Sëñ Tuubaa nee na lépp lu yàlla aaye nga di ko def te xamoo dara lu mu la wàññi boo ñu wut sa taar boo ñu wut sa bourse boo ñu wut sa doole nee na bu mu tax boo tuddee nga nelaw de da ngaa àggagu ca bis ba taxoon di ko aaye rek waaye bis boo yendu jee sa bàmmeel bi baa nga fanaan si da nga rëcc loo doon ñëwee ci adduna te doo fa gis koo fa waxale kon nag nan góorgóorlu ci jaamu yàlla dara jiitu ci julli juróom gannaaw bu ñu yéeneen fee jàmm ba noppi te am sëriñ bu mel ne Sëñ Tuubaa nag mun a topp ndigalam ndax ndigalal Sëñ Tuubaa mooy ndigalal yàlla rek Sëñ Tuubaa defar na lépp ku jibbalu àgg nga sëñ bu gën a rëy sëñ ñu ngi koy rek nangam maanaam yooyu sam sëñ bu ñu wax nga wax sëñ